Sénégal jël na ko Sambour Diis Baro Sénégal troisième combat de la soirée la mbokk yi diggante Sambour Diis ak Baro Sénégal Sénégal génn na moo ngi noonu Baro Sénégal moo jël ki nga xam ne mooy Sambour Diis ànd ak moom mu génn géew bi ari wo waan na leen ci digg géew bi jamono mooy Sambour Diis jox na avertissement ari sub la waan na diggante Sambour Diis Baro Sénégal ngeen leweto dañoo ñamante moo tax fu mu ne ku ne da ngaa taxaw di déglu sa morom li lañ naan góor bala nga koo yab ñam ko ñoom ñaari mbër yi yamante nañ ku ne xam nga lu sa morom di saf diggante Sambour Diis Baro Sénégal ñu ngi leweto Sambour Diis Baro Sénégal door cokkaas na mu remise ko Sambour Diis Baro Sénégal mooy noonu mbokk yi yéen ñi seetaan ci naataange lamb ji ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay diggante Sambour Diis ak Baro Sénégal am ñaari ñaga ja dam fi tam ngeen borom TikTok bi maa ngi lay nuyu di la siyaar yow yaay borom TikTok bi meilleur dictateur de la lutte sénégalaise moom dam fi tam ngeen sama waaji maa ngi lay nuyu di kontaan ci yow ba tey ñu ngi lay woo diggante Sambour Diis Baro Sénégal Sambour Diis Baro Sénégal yaa ma Baro Sénégal moom lañ jàkkaar lool Sambour Diis moo ñu woon ginnaaw ngembo bu ñuul to tolee ko lu weex xeex gauche droite Sambour Diis Baro Sénégal ba door bu daan du am Sambour Diis Baro Sénégal xeex jël na ko ma koy door ay hypercule la ilaha illallah fàq na ko arbitre ba nee na jeex na Sambour Diis daan na Baro Sénégal Sambour Diis daan na Baro Sénégal arbitre ba nee na jeex na la ilaha illallah Sambour Diis am na ndam looy ci kaw Baro Sénégal waa ñaxal jàppale quoi seen yàlla rek booy dama ñëw quoi ma bokk rek laay jëli quoi barke alxuraan mais dara sant yàlla quoi seen yàlla damay topp lépp dañ waa ñaxal ku ñu ko ñu ñëw di sant Méda production dama dooleel moom ma génne moom ak tax ñëpp xam ma maa ngi sant Méda bu baax di ko gërëm sant ak Méda bu baax di ko gërëm sant ñëpp merci beaucoup